bi Sénégal moomee boppam ba léegi lu tollook ñeenti njiitu réew jaar nañu fi moom nag kenn ku nekk nag ki ci njiitu réew yooyu am nag ak kujje gu dëgër gi nga xam ne nii rek daal di nañu jàkkaarloo ak moom tax na sax ba ñenn ñi daañu leen yóbbu fi nga xam ne nii wala yóbbu woon nañ leen fi nga xam ni moom mooy ndungu siin te nag dafa nekk rek ay jëf yi nga xam ne nii dañ leen koo tuumaal ba tëj leen kaso tax na nag ba Abdou Diouf bi nga xam ne nii moom mooy am ay njàngat ci biir kër gi mu defal ñu ci njàngat mi lee ak tamit njiitu réew bu nekk ci jamono ji mu tollool lan la ci jànkonteel ak kan la ci tëjoon ci kaso ñu teewlu ko. bi réew mi di Sénégal moomee boppam ba léegi di indépendance am na ay xew-xew ne ràpp ci kaso bi ñenn ci njiitu politique yi te lii ëlëm na xel yi daldi andi saa su nekk ak jamonoom coow lu rëy lu ni mel amul benn sikk sàkk ba tax na may laaj ndax fii ci Sénégal mënees naa am njiitu réew bu liggéey ba màndaam jeex te tëjul kenn li waral laaj bi li taarix wone la ma tàmbalee ci njëlbeen ga diggante président Senghor ak Mamadou Dia nekkoon fi ab politicien bu ñu yaakaar mënoon sonnal lool président Senghor ba tax na Senghor ci ay pexem wut ab lay ne Mamadou Dia dafa bëgg daaneel nguuram di coup d'état ne ko ràpp ci kaso bi ñu jàll ci diggante Abdou Diouf ak président Wade ci nguuru Abdou Diouf Abdoulaye Wade ñu jàpp ko ndax ay tuuma yu ñu gàll cib loosam ci mbirum faat bakkan maître Babacar Seye vice-président conseil constitutionnel moom mi moo waroon génne résultat élection législative ya ci atum 1993 bu ñu jógee foofu ñu jàll ci diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck juróom-ñaari weer la Idrissa Seck tëdd kaso Rebeuss ci diggante 2005 ak 2006 ndax moom dañu ko tuumaaloon ab alal gu lewul ci chantier Thiès ya ci nguuru Macky Sall ñaari mbir yu bokkul daldi lëmbee jamono benn ci mbirum Karim Wade CREI yi condamné ko ci juróom benn at daldi koy amande xaalis bu bari ngir alal gu lewul ci jamono bi mu nekkee conseiller ak ministre ci nguuru baayam di Abdoulaye Wade ñu jeexale ci mbirum Khalifa Ababacar Sall coow li bari lool ñu condamné ko juróom at daldi koy amande ci mbiru escroquerie ak jalgati alal gu lewul lii lépp nag tax na ñu laaj ndax politique ak kaso ñoo ànd ku ci am leeral nga wax ñu ko wolof yi di faral naan ku bëgg akara faw nga ñeme soos lu saf-sàpp ak kaan yi ndax nguur bala nga toog ci donkaasi gi faw nga daj coono gu métti. ñu jaajëfal Abdou Diouf bu baax ci njàngat mi nga xam ne ni defal nañu ko ci li nga xam ni moom mooy njiitu réew yi fi jaar yépp ba ki fi nekk tey ci jafe-jafe yi ñu amoon wàll jëmale ko ci wàllu kujje gi ba tax na sax jamono ju nekk am na koo xam ne nii rek mos na ci ndungu siin loolu nag la ñu jëlee fafal naaw gi dem ba Togo France ak Syrie ànd ceek Ibrahim Khalilullah Dieng mu nafaral ñu xibaar